wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wasalliyan alayhi abdal salaat waalihi wa sahbihi sawi silaat wa kullu man qaddamani aw saara fanajjini waxfir lahu awsaara wa kullu man aabani aw maala illaa yafarsu xudan aw maala wa kullu man sattamani aw laama fa ablahu tawbata wa istislaama wa kullu man asaasa nabiya falyaqalli qalbahu ya rabbiya faltakfini asa jamiil alamin والتقي مسايا رب العالمين وجل بنائي بناء وافيا يجرني إلى خيور سافيا وجل بنائي بناء علمي وامل بسنة وعلمي واجعل بنائي بناء الاعتداء والتكفني كيد كل سيتداء والتكفني دراسة سيتاني وغير الباخن في الأوتان والتكفني كل lu mel ne assainissement lii mbedd yi la lii yëpp lu ci mel ne luy bale moo taxoon ñu wutoon ay oto yu mbalit ak yooyu lu ci mel ne njàng mi ñu indi ko ci njàng moo xam ne day kawe ba tegu ci yoon ak it lépp loo xam dafa jëm ci paj ndax paj mi bu ñu sañoon hôpital yi nii lay gën a rafetee nii lay mel loolu yëpp nekk loo xam ne daal tey kii monument yi nga xam ne moo nekk dëkk bi ñu def ko ay monument yi ñu def ko lu gën a rafet li fi nekk waaw ba pare méngoog islam méngoog yoonu murid waaye dañoo jàpp ne nag ñun taalibe Sëriñ Tuubaa ñu ñoo ko ma defaral suñu bopp suñu booloo boole suñu pas-pas ak suñu yéene Sëriñ Tuubaa moom noppi na ba pare kon jàpp nañ ne ndax Touba Ca Kanam exemple la ci ni mën naa nekk ndax bi ñu tàmbalee léegi yàggut waaye lii ñu fi réalisé muy ñeenti hôpital yoo xam ne tàmbal nañ ko te incha allah benn bu ci nekk dana àgg ndax li koy defar lépp mu ngi waaw ñu benn balaa màggal bëgg nañ ko inauguré incha allah bu leen saare yeneen ñett yi ñoom ñu ngi en cours fan yi jënd nañ juróomi camion ba da jébal ko sëñ bi ba mu jox ko suñu Seex Jëmb Fall waaw teewut it wàllu ndox mi weeru jo dañu xool quartier boo xam ne ndox mi àggu fa ñu dem natt ko ànd ko waa maa war a man financé ko ñu def ko wane gi nekk ci penkum jumaa ji fan yi nii dem nañ ba sëñ Seex Jëmb Fall moo tegal xeer bi ñu bëgg koo defar ndax côté boobu daf koo manqué ñu bëgg faa def ci morgue bi diggante morgue bi ak armée yi foofu na yi fi nekkoon dañ koo maasale bëgg koo defaraat yokk ko fukki wanag ak juróom lay doon ci fukki million lay tool bëgg nañ balaa màggal mu noppi loolu nag exemple la boo xam ne day wane ne murid moom buñ booloo dajale seen alal mën nañ lépp seen bopp duñ ci xaar kenn waaw ba tey ci yooyu ñuy def noonu am na ci leneen loo xam ne ci wér-gu-yaram la jëm muy li ñuy wax dialyse ñi nga xam ne dañoo yor tawati roñoo ñu ngi koy waxee ci wolof bi nga xamee ne waa centre dialyse bi woo nañ ñu dañoo dem xool ne foofu amuñu ay fajkat yoo xam ne mën nañ li ñuy def ci dialyse ñu ne ñu woon kat ñoom dañoo bëggoon ñu jàppale leen ci ñu ne leen kon danañ jël ñaari docteur yoo xam ne xamuñu ni ñuy faje dialyse ñu fayal leen bourse ñu dem jàngi pour bu ñu ñëwee nag yor centre bi fii bu ca jamono jooja it mu ay garab manqué woon ci ñaar fukk juróom-ñett ya nga xam ne ñoo fa tëdd ñu fayal leen weeru yàlla garab yi foofa fii ni mu demee mooy sëñ bi teg fii mooy Xaadim Diouf mooy sëñ bii moom mooy administrateur bi lépp loo xam ne mooy këyit buy dugg ak génn ci biir Touba Ca Kanam moo ko yeeyoo fii la comptable bi féete feeñee kuñ beneen kii bi secrétaire permanent bi fële mooy chef de bureau bi di sëñ Fallilou Ndiaye foofu la féete fii seen ginnaaw ku ñuy wax soxna Mati Dia moo fi nekk di secrétaire bi ñun ñi ci des ñëpp nag danoo nekk ay mbokki taalibe yoo xam ne bu waxtu liggéey jotee dinañ ñëw jàpp ci liggéey bi liñ ci man kenn fayu ci kenn ci ñi ci des waaye ñi nga xam ne ñi ñoom dañuy xëy bu ñu xëyee toog fi ba waxtu wi ñu soog a ñibbi dana am loo xam ne dañ séq ak ñoom dara ngir ñu mën ko yore seen i kër loolu daal mooy li nga xam ne moo gën a waaw social bi it waaw social bi it ni mu demee mooy ba ñuy tàmbali weer wu jot danañ fexe ba imam bi naayim yi ak ñaar fukki nit ak juróom-ñett yi nga xam ne ñoom ñooy taxawal kaamil bi ñaar fukki weer yi yëpp weeru jot ci jumaa ji ñu jox leen saako ceeb ak leneen lu mën a àndal doon nañ def it ci weeru koor tàmbalee ko daaw ñaar téeméeri boromi kër yoo xam ne fenn fu ne dañ faa dem saytu leen ba gis ne ñii kat ay way soxla lañ ñu jox leen ay bon woo leen Daaru Xuddoos daaw jox leen kenn ku ne saako ceeb
ak suukar waaye ren jii dañ cee boole woon ñetti téeméer la woon ak fanweer ak juróom-ñett bi ñu leen joxe loolu ba pare ñu boole ci nag ñaar téeméer yi ñuy passé ak saaku ak kilo tàndar loolu daal moo kii woon waaw mu ngoog wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wasalliyan alayhi abdal salaat waalihi wa sahbihi sawi silaat wa kullu man qaddamani aw saara fanajjini waxfir lahu aw saara wa kullu man aabani aw maala illaa yafarsuxu dan aw maala. dañuy soxla loolu seen i kaddu ñu di ko yëkkati ngir soññi njaboot gi ndax képp koo xam ne kii njaboot mi ngi ci sa ginnaaw daañu sàkk mu yëg liggéey bi bu ko yëgee bu ci soññee bu ko am njabootum yëgee dina xam ne liggéey bii kat lu ñor sëñ bi la te dañoo fas yéene li fekk ñu ngi dund ba ñuy faatu at mu nekk li ñu ci war ñu di ko def ci dox bi ci wax bi ak ci joxe bi sàkk wuñ ci itam ci lan ci loo xamante ne lu war a jógee ci liggéey bi la jëm si ci noonu lu weesu lu dul rek ngërëmal sëriñ bi noonu nga xam ne noonu la ko sëriñ Mountakha waxee nga xam ne dañ koy dolli ci liggéey bi ñu yoroon muy ndollan loolu kenn ku ne ci biir Touba ci kanam rek noonu nga ci nekk ñuy sant ci sa tànk yi bu baax nag dina ñaanal suñu borom guddal sa fan ni kaala gi mel sa yaram mu say nga mel ko weex tàll bi jaaw yomb na suñu borom yàlla na la ko defal te ñu fekke ko te ngeen di ñu soññi daañu yittewoo loolu seen kàddu ci liggéey bi ndax da am na solo lool ñi ne ci biir réew mi ñi ne ci bitim réew waxtu ñu ciy dégg seen kàddu rek dañ ciy gën a xiirtal waaw. fu loo xam ne luy jëmale dëkk bi ca kanam la bëgg na ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi moom ñu defal ko suñu bopp duñ ci xaar kenn waaye nag lépp day dëppoo ndigalu sëñ ndax dëkk bi moom lu xalaat rafet lu mu jub loo fi bëgg a def su ànd ak ndigal moom amul njariñ te dañoo bëgg lu ñuy def mu dëppoo bëgguk sëñ bi moo tax duñ ci defit dañ ci waxtaan sëñ Abib mi nga xam ne tey moom la ñu sëñ bi joxañ moo nekk suñu kanam sëñ Muntaxa it seeral fesal ko ndax keroog ba ñu fa demee daf ne mbooloo moo mës a gis ci mbooloo mi laa ëpp yaakaar ngir sëñ Abib kon sëñ Abib bu la xool loolu moo tax lépp lu ñuy def it danañ fexe ba dëppoog moom ak xalaatam su koy fee ñu defee ko noonu te sëñ bi wax nañu ne fu ngeen bëgg mu àgg dana fa àgg ndax keroog nee na sëñ Abibu keroog ba nga ko waxee la sëñ Tuubaa gàttanu kon nag loolu moom taw feex la moo tax ñun moom amatuñu suba amatuñu guddi ndax fii amul heure wàcc ba heure bii boo fi ñëwee da nga ciy fekk ni ndax liggéey sëñ Tuubaa la boo xam ne dañoo jàpp ne dañ doon làmbatu waaye lii moom gis nañ ne bëgguk sëñ bi la ndax masu ñoo song dara te amuñ ci ndam muy reportage fan yi nii fotolamp yi daanu woon ci dëkk bi bari lool waaye bi ñu ci defee ay reportage waxtaanee ko directeur Senelec bi recevoir ni yàlla def na saafara yu bari am na ci keroog bi ñu demee Sëñ Abdou Samad rek dañu àgg rek mun na seen reportage bi daal seetaan léegi sama poto bi daanu woon fan yi yëpp fu ne woote naa waaye yàlla def na tawfeex ba fi ñu toll ni dëkk bi yëpp mu ngi saafara kon mel na ni Touba moom xëy na yu mel nii mënu fee ñàkk ndax xëy na buñ ko reeteetee ndax ñun moom luñ mën dañuy yëg suñu alal def ko buñ ko mu dañ koy reeteet bu ko kilifa yëgee mu daal di saafara waaye ngeen ñaal ñu daal ba dëkk bi moom te jàpp naa ne Sëñ Touba mel na ni taalibe yi defaral ko bopp taalibe yi defaral ko seen bopp moo ko gënal ndax luñ jublu rek te Sëñ Touba rek tax moom dañ ci am ndam moom bañ tàmbalee ba léegi moom mosu ñoo def dara di ci gis ak kii du ne ak yokkute la ci gis ngeen ñaal bu baax. su fekkee ne daa am benn commission bu mu mën a doon mu am lenn loo xam ne daf koo soxla bëgg koo def ñoom dañ koy waxtaanee seen biir ba noppi buñ ko waxtaanee seen biir ba noppi dañ koy indi comité directeur bu ko comité directeur rafetloo ñu indi ko commission des finances sëñ Abdou Fatah Gueye bi moo ko jiite buñ dikkee foofu nag dañ ko fay waxtaane buñ ñëpp nangoo ñu daal di ne nangu nañ ñu indi ko jox ko kii di administrateur bi mu bind aw kayit wane na kat nangu nañ ne xaalis na génn ñu jël kayit woowu yóbbu ko ci trésorier bu ko signé ba pare da koy boolee bindu chèque bay bu ñu paree ñu jox ko coursier bi ki nga xam ne mooy dox coursier yi mu dem ci sëriñ Abibu bu sëriñ Abibu nee déet dootuñ bindu chèque bi ndax moom mooy ki nga xam ne mooy valider chèque yëpp mu signé su paree mu dem ci sëñ Abdou sëñ Abibu mu signé su paree mu daal di jaar ci ki nga xam ne mooy sëñ Fallirou Ndiaye mii mu sañi ak moom trésorier ba ñeenti nit ñooy signé benn dërëm soog a génn ci banque bu mu mën a doon waaye juróomi signature a nga fa. wax ji da koo mën a wut waaye nag lépp loo xam ne sëriñ Abibu dugg na ci moom amatu ci xalaat da ci daal di ànd ak moom ndax doy na ko ci lépp ndax man mii waxoon naa ko ba ñuy doog a tàmbali mu ne ma waaw waaye bi mu yëgee ni sëriñ Abibu mi ngi ci
ci la tàmbali na ma nag di nemmiku liggéey bi di laaj fu mu toll saa su nekk it mi ngi laaj fu mu toll ba gis nga ñu jóge France ñoo ñu joxe fi moom mi moo leen ci jox ndigal mooy daara ja nekk foofu ñëwoon nañ indi fi addiyee ñoom it ju am solo ci ndigalul sëñ Amsatu. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñun waa Touba ca kanam sëriñ bi nee na mi ngi ñuy nuyu lu bari te di leen siyaar tey bëgg lool nag tey bëgg lool ci jéego yi nga xam ne am na tey ndax xëy na ab génnam bariwut waaye li sabab jéego yi soññee la ak bëgg yi ñu xam ni moom dafa bokk ci yéen ndax jàppewul boppam mbokkum sëriñ bi waaye dafa jàppee boppam taalibeeb sëriñ bi ci biir taalibe yi kon liggéey bu mel nii bu fekkente ni bii taxawal nañ ko yaakaar naa ni moom ci boppam kenn waru ko cee jiitu ndax bu ko sooboon mën naa toog fa mu toog jël la muy jël yónnee ko te su boobaa dana tee mu du tee mu mat sëkk waaye li waral ay tànkam ba mu ñëw ba ci barab bi soññee la mboolem ñi nga xam ne ànd na ak ñoom ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa bi rawat na nag jànkatu xasida yi ndax nit ku nekk toolu Sëriñ Tuubaa bi dafa yaatu lool waaye kenn ku ci nekk maanaam ak fa ngay bayee moom nag alxuraan ak xasida mooy ay toolam waaye nag Sëriñ Tuubaa da ko defal tawfeex ci xasida yi ba nga xam ne képp ku tudd xasida rek sa xel dana nekk ci moom kon li waral jéego yi soññee la ci ñi nga xam ne ñoom lay àndal liggéey bi rawatina jànkati xasida yi nga xamante ni bi waxtu wu ne subaak ngoon ak bëccëg ak lépp ñooy bokk liggéey bi kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññ bu baax a baax a baax mbooleem fu waay nekk tey duruskatu xasida baa nga di ko yëkkati baa nga di ko bennal di ko rajas ak noo ko mën di dundee sa biir néeg ak fépp fu mu ci mën doon sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa bii di Touba ca kanam ndax moom kat sëriñ Habibu kilifaam la xaritam la jëwriñam la liñ ciy laaj yomb goo xamante ni bi da lay wér ni bëgg nga dugg ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa moo sabab loolu kon sëriñ bi nee na loolu mi ngi ci soññaat ñun ñëpp te diñu ko bàyyi loo xel ndax Touba ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp ñoo ko war a liggéeyal suñu bopp kenn du ko liggéey ku dul ñun kon sëriñ bi nee na fu waay mën di nekk moom amul ab taalibe ndax taalibe la jàppee boppam waaye képp ku mu bokkal pas-pas ci Sëriñ Tuubaa sëriñ bi nee na foo mën di nekk mi ngi lay woo te di la soññ ci biir liggéey bii nga xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa dañ koy wax Touba ca kanam nee na bëgg na mbégte moo xamante ni bi ci jataay bi nag néew na loolu lu nga koy amee ci jataay ndax wér na ko ni jataay bi Sëriñ Tuubaa di doxul dara la ndax ni ngeen ko leeral nii leer na naññ ci boppam waaw ba mu ci déggee Sëriñ Abibu sikk amul lenn luñ ci sikk sàkk li waral ñëw gi rek mooy doon saytu barab bi ak it andi woon addiyam ngir di ca barkeelu ndax yaakaar naa bu nee liggéey Touba ñoom ñuy askanale ci sëriñ bi kenn war leen cee jiitu kon yéen bu ngeen nekkee ca kanam ñoom war nañoo ànd ak yéen jàppale leen di leen soññi te di leen teete muy ci xalaat muy ci alal ak ci lu mu ci mën di doon kon sëriñ bi nee na ngeen xam ne bis naka tey jox na leen loxo fu mu mën di nekk it ak fu liggéey bi mën di toll na koy yëg lépp loo xamante ni bii lu mu ca war a def la nan ko koy xamal mu di ko ci def te it soññi ñëpp it ñoo xamante ni bii bokk nañ ci liggéey bi ndax liggéey bi yëmul rek ci ñëw joxe sa addiya daal di dem déedéet yaatu na yaatu goo xamante ni bii danañ di soxla yoo xamante ni bii muy kàttan ci wàllum doole muy xel muy alal kon ñett yooyu boo xoolee mooy maanaam lii tax liggéey bi mën a dox kon sëriñ bi nee na ñett yi yëpp lu waaye mën na ñàkk it boolewoo ñett yëpp ñàkk waaye nag li ëpp solo nga xam ne mooy doxal liggéey bi muy génne ci sa poos ñëw joxe ko te Sëriñ Tuubaa rek tax sëriñ bi nag nee na loolu mi ngi ciy soññaat boo xamante ni bii ci làmmiñam la ko tuddee tey soññi mbooleem fu waay man di nekk fu waay man di nekk ci àdduna ngay durus xasida comme ni mu ko waxee woon baa nga di ko yëkkati baa nga di ko rajas foo man di nekk mi ngi lay soññ ngeen génne seen addiye dugal ko ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa bi tey ñaan nag
sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu koy liggéeyloo mu defal ñu ngërëmam te defal ñu tawfeex loo xamante ne bii te wéral yaram yi ba lépp luñ bëgg ñu mën ko amee misrasmi bi jaayi xayri ma nabaat wajal ilaahi maskani tuubaabaat misrasmi bi jaayi xayri ma nabaat